jang jeufete ligui day ja jeufete mom ça va carrément ok nak tiki bi bah ça a été pas trop fatigué quand même non bon mais ça va ah content de ñaw yexil ci jam alhamdullah alhamdullah carrément Ousmane wow sama grand bu baax la nek Paris wow legui ma tek mo tolut non nak wo ko wara récupérer tamay wow Ousmane ki moy grand Black Abdel wow sama grand bu baax bu nek Rouen wow ñu ñew pour jappalé ko wow Ousmane muy nuy man ko tamay ak ak waxaan ngeen may joxale sama ndew lay lay la man ko xaar ngeen may joxale sama ndew ci parti way la xinda la do sama gadd sama ngi rek la ñew na Abulak, mana kau boleh tak mengadu sama yang reklam dulu? Ya, kan? Alah, bukan ke saya. Kau mai ni kena cipit cipit for, reklam dulu. Ya, ramam dah hoga utang ni. Grand Black Abdel. Wow. Deg maf. Wow. Hamul fu maf mafo. Barki sering falum baki. Billahi walai. Bunyap meleni yau kian dusun fiji urup. Mana mai lagi ni? Nulis film aku. Wow. Dulu aku sih kamera. Nai, lelela. Dono rek la la ci gisso tamam gi tamam tamam assassin la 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 jox ma sew sew na la ha ma do ma do na ndesa ndo ma sew na na ndo ma sew na na ndo ndewe na na ndo ma sew na na jox ko ndewe na na barki rasulallah tok nga fi ci neena tar ni dal ngeen ñew rek def ma tar tar fi neena tar rek ngeen ñew rek def ma ah ba uso ngok mo ne ko uso buñ ko topé mom très vite na dem ban fi